Boy, boy, manda ma sona de. Manda ma over la sona, boy. Boy, former direct, company boy, ma direct, boy. Boy, boy, 5 times, boy, you major 5 different kids, boy. 5 different kids, boy. Dama sona, boy. Say, nega, gai, nema. Wow, kirbi mung siwa. Al kadibi mo jel kirbi. Mude mu jako kir. Ki mu jako kene. Le manda ma sona, boy. Dama sona, boy. Man leg, how much Allah light def, boy. Sika usuf, boy. Boy, tell you, boy, sumaya, mo ma de yone halis, boy. Pour ma general ko kiri. Mom dafa afane, man ma lek halis. Fek waitara, boy, ya. Mbulu ma man, si mama. Boy, jeluma halis bi boy, lekuma ko boy. Boy ñanal poussal fi boy, man mangi sirio boy, balolu, mangi sirio. Am boy man si problem boy haral. Boy, boy kay nga ñoo dimbalé ma boy, dama bëgga boy nga ñu ma ci compagnie bu baax boy. OK. OK man la har boy. Mangi ni brousse bi boy, bori brousse bi. Waaw. Boy yow koy wal téléphone ni boy di tangal. Do mo sama téléphone nga baax. Tiel, bala nga ma dur. Ñoo légui la. Boy, suma bena boy la boy. Mu ngi dékk suma koñ ma ñay. Boy, dafa ma bolé ak ben company boy. Si boy. Boy. Kenda kir boy. Ma jogé halis féna gay. Boy té dina ma yobou brousse bi. Elé dina ma yobou birikama. Kana ir gay yow ma pour foot boy. Fi la boy. Al kali ba légal halis. Boy, suma mère ba ngi complé lé. Wa dalal fa mécanique é dalal. Yow ya ngay naxé sa yow ma hama jola tous pé. Wa dimbalé ma boy. Tabi boy suma hol batal. Dimbalé. Am. Boy, lu dafa jar ngay mel. Xam nga ma la yaga wax. Bala nga def dara ñewal ci man ma wax la because man lu xoyu bax yeek fu baxé fo wara amé lu baxé man mako xam bro da nga wara ñew suma bari bo ba yow ya ngay am kër boy di jëna kër ñu la ko jaay def na ana mulo properties gambier real estate fan properties gambier real estate boy ma ñew duñ scam ñi scam lañ dé ay man fofu la jëlé fofu la amé la suma family suma yaay suma do supposé la jox kër suma oncle fu nekk rayna fu mu nekk rayna suma oncle fu nekk rayna ñom ñoko jaay kër man sama boss man ko amé way xam nga fa boy xam nga lan ñu so fa démé ñoo la so bëggé fi la dañ la jaay ké witine one mon bobu non di nga am sa kayit yépp so bëggé ñu fensal lako ñu tabaxal lako boy ñaan na boy légui dé égal suma machine boy ñëw boy ñu dem boy dama la ñaan ñu dem boy non sérieux fof kay jaru ay machine nañ dox ñu dem nañ dox ñu dem parce que yo xam na né sa problème bu nekk né fof ñu solve boy man sama dimbalé sa dama ko ko dé yow nga boy bi dafa am UK no ma sa boy dafa easy boy suma mère waxna la fi ni amu foy nek ci deka bi te bu goko te bolen ko do bi suma mère bi dafa call guy direct ka sa UK no ma I am telling you boy this is the best place to land on boy mira ma la ca kay mira welcome Tijan, gën na la gis na. Waa dama ndax dama tukki woon nag. Dama ko dem naa. Naka family. Waa alhamdulilah ñu ngi cool baax. Yéen a ngi fay. You're welcome. Naka properties Gambia real estate. Waa ñu ngi si doom. Ba xam ne yéen a def boo si dëkk. Foo tourné properties Gambia real estate. Fu ma tourné daal yéen lay dégg properties Gambia real estate. Suma boy bi nag moom. Kii suma xarit la. Suma boy la man ak moom ñoo bokk a koñ. Waaye dafa am problème. On a sa because moom family bi nekkuñ fi sax. Moom moo dee géré seen kër daal. On a sa waaye daf dee jëndal laan. Jëndal unkulam laan waaye su jëndee laan rek dañ ko doxee ne laan bi jaay nañ ko different people. So loolu moo ko di bëgg a jaax dama ko fekk si suma koñ fële mu ngi wax rek mu mel ni ku tuuy daal. Ma ne ko sa problème jeex na xaaral ma yëg si ko réel Gambie estate. Réel problème si Gambie réel estate. Moom daal sona na naa suma boy. Waaw bro na xaw ya. Am good. Ay ok. Sona na. Sona na. Xam nga soo see ñu dem mbataatal. Mbataatal. Na sa moto bi de faral. Léegi foo daal. Fu ma mun di dem. Ñooñu dañ ma dee scam dama soxla
Parce que mon boy il a fait expliquer le monde, il a fait ajouter mes messages. So maintenant like treatment, voilà quoi d'autre. D'abord pour nous jouer. Mais c'est le customer service treatment pour nous. Sinu ali si yo number bonon wa UK non ñin sin si yo gamel la def ay wa banul la wa mo ngi deug UK UK la mega di ligue ay tab de ste fofu mo ñoo ste gamel ñin amun problème ñin sin ligue yeb ci internet bi la nek mo ngi am YouTube channel UK ñi am YouTube channel la America so da nga gis na ñin sin plan ñi de jaay lan yeb dañ de mission mu set da fe suñ ko jene su ga jene sen lan ni ba pere da len de jox mo get plan 6 months payment da len de jox. Within the 6 months, then they want to show once someone has it at once, then they provide us a paperwork within that 1 month. Mm-hmm. So if you get enough within that 6 months also, your paperwork will finish within the 6 months. You know that all paperwork. Mm-hmm. Yes, then processing paperwork after capital gain tax. You know when they file capital gain tax, the highest bugger different. Wow. So show us here, sin lang, mo gina yung mochi dekal. Property gamer is the one who said, wow, Mungini, Tijan Mungini, Tijan Hamla. So, beginning of process, Najana Tayland, the face of Halis, we never let them on. Then, go face and leave, never do it. Then, I am your contract, obviously. So, I am your contract, and I signed the contract, being a face of Halis. So, I was within 1 month, then I just took over here. Huh? If I lost a capital gain tax. Wow. I told you. Yeah, your mom applied so we get occupancy be so we get the annual is always being applied occupancy. Then, I could process it. I have to face a boss. Occupancy after leasing, they don't call it that. Well, I don't know, they don't call it that. Mom, they don't call it that. Nothing, anybody. So, you want to go and occupancy, that's the boga, leasing below the boga, but then larger land. Mom, I'm going to go to the So, what occupancy is all of? Occupancy is money, you come to your supplies, you have to have a decacy. Come on, you have to have a decacy. Occupancy is because you have a decacy. It's a secure land. So, that's important. So, it's a secure land. So, I'm going to get a leasing. Lease within day one, after the period of 55 years. I'm not legging up to 100 years for your lease. Well, lease the money can you have protect the government. There was a land loan, you can't do it. Because the moment you have the lease process, your land we have home. Most of people, they do lease, they can commercial. Then they have lease because they need to have more land. They can kill it. I'm not going to lease the land. They need to have large land, the price of your money, lini bu ko jaat kenen because halis bo fayon dafa ndaw mu gissa halis bu gëna bari mu jël ko halisam pour xaar la nga ñëw mu déxla saal yoy yëp dañ dé auto yoy ñu so lycée mo gëna oor pour le kenn la def lool kula def lool ti mi so dem loi bi ne la jaa sa kër ndax so manam ya nga won lay man suma lycée suma kër man dama mu ci ci yëp da nga mu ci ci yëp da nga mu ci ñu ne gom mba li wala alcalde ba yo dal di nga mu ci ci sa kër dal sa ci ñu yaay bi man mo may aga kër may ko suma yaay ñu jëna fi ta dañu jëna dañ lay jaay lan dañ lay sampa ñi ngay sampa lan so ngay sampa dañ lay sampa wala ko de wala ko de since sampa yu mo lool dañ lay am contract 2 years comme nga mom sa kier nga so bu ngay set up plan so bu ngay jël sin plan sin am within 2 years mo nga def process ni payment plan of 2 years nga am sa kier sa charge kier yo yom ñu ci ko ñing ko def right now ngay am len samples yama dañ ñing ko sampa te ko ci timi suñu jaay lan yo wa sa nebo ci yeb ñoo ñu xamantene yena jëna ci place bobu yeb dañ leen dé bolé ci groupe ngen bo fa ci benn groupe bo xamantene lu xew ngeen xam ko nan ñu seen liggey yef ci internet lañ ko def YouTube so bu ko ñoo def leral lo xamantene jaarul yoon ndax su defé lool nak seen client ñoo dé ñew ñu né ah nga comme ñun suñu démé fékana den doon def lo xamantene naka su du yoon ko ñu ci xam nañ ko la té seen client lén no ñoo ci seen page bi gaay bindal ñu property gambe den def li wala def wa seen liggey mo set mo tax ñu seen client ñoo ñi dé maké dal ñom seen bobo ñoo ñi dé taxaw su nit waxe dara lu bon ci ñun sa ñam ñoo leen ñoo wéddi ko ñam ñoo ñu ligay ñu man mom ñu xamné man mom wala ñu soor ñu ci ma def mom soor ñu ci man dé content la fi ñu sim client ñu ñu market mom content la ci ñu sim client la ñu market ñu mom alhamdullilah amu ben problème buñ commencé ba léegi nit yi am nañ seen kër yi dëkk nga fi dëkk la fi da nga jox sa kër suñ paré sa kër dañ ko def di hédjal ni process ko mu ñu ci so da ngeen def lool da ngeen def ko nek america nga xamne amu lo represent in gambe
sa document yi den ko dé process mo wa ngén yoni ko tru bi mu jot ko mu jot ko ah man musuma di sa company bi gambia yalla amul gambi ñu dañ bëgga taggal ni wa dama bëgga lan nga dé yo hotel properties right now pour ma mëna suma démé bu ma wax suma yaay daal wa ok ñun ni nga amé yeneen project ci am yo xamantene ñun ci comme right now sañ home bi ñu ko joxé ci client ni 2 years mo get plan so payment bi within 2 years la bagaré dem fourth installment bi la ba nek 30% so the rest of the distant 70% you will pay within the 2 years so no leng ko lay défé sañ home bi ñi nga wara build for 2 bedroom houses and 3 bedroom houses so ñi nga am 2 3 bedrooms ñi nek di sampa da ñing ko joxe mo get plan of 2 years ku ko soxla mu nga ñew nga bu ko ni sample la ko within 2 years ni jola sa ci abi am nañ 2 bedroom also round houses which is new model ones and la wante na ñing ko sample timi ku ko bu gati mu nga ñew ni jola ko within 2 years mo get plan so am nañ buñu ñing ko tuddé Vinta Village tax té den amon Vinta Village ye so den amon place bo amante ne first place bi amon jéxal na bobu jaay nañ ko yépp da momoy kinte kinte nak dafa negane comme du mode of kinte is binta so buñ amé kinte si len am binta is the mode of kinte so binta village mom right now mom len nega is a project bo xamantene office bi ñoko def is a service that we offer dañu defé yoon bi is for lights electric so right now is len pour lights yeb yoon bi dañ ko wara build timit in and out inside and outside to link him back to high main roads also we do that Right now, hello, sir. Yeah, Properties Gambia real estate. No, this is more than a living. Sa jangal seru. Bro, jere ngeen def. Thank you.